jaay sama gars yi maa ngi bëggee ñëpp di leen bëggee tàngara nag yaa ngi law démb Youssou Ndour da doon inauguré tu vois gars yi profité ci di wax classe ndoy ban gi kanam gi ngay xool rek xam ne kii mbaam xuux la kanam gu duuf boobu muy gaaruwaale naan Sénégal Sénégal nañuy jàppale ñuy investir affaire yooyu te loolu dafa commencé bëri quoi da ngay gis ñoom tey ji du ñu ànd ak Sonko soo waxee rek ñu naan Sonko lu mu defal Sénégal wala dara quoi léegi dama leen laaj Macky Sall avant mu nekk président la ban usine la tabax ak lu mu defal Sénégal Senghor ba mu nekk président lu mu ban usine la tabax Youssou Ndour tabax ngeen ne Youssou Ndour ñooñu lañu war a jàppale parce que ñooy kii Youssou Ndour bu def loolu c'est da koy def gratuitement mais retour sur investissement lay xaar Youssou Ndour tey kay bu créé Lops di jaay unité bi 100 francs di employé ay nit dafa ko pour social de da ko def pour maanaam tey def benn empire Ndour mu agrandir ay bénéfice a tax bu demee defar comment dirais-je imprimerie fële ci Diamniadio mais def ko gratuitement yéen xamu leen la mooy def social mooy maanaam tey jii nga fekk tey jii comme Youssou Ndour su fekkoon Médina district bi nekk Médina may leen ñaari ambulance wala ñett Youssou Ndour mi ngi def social mais mosu koo def Youssou Ndour bu jëloon tey jii maanaam dem hôpital principal gis fa 30 malades mu fayal leen gratuitement loolu mi ngi def social waaye social boo xam ne da ngay ñëw créer sa emploi sa télé scientifique di jot subvention si état bi di bu année bi annuellement nga def bilan pour jot ay kii bénéfice loolu du social de loolu du social mooy li Sadio Mané def fekk benn gox bu amul dara nga def fa hôpital loolu mooy social mais tey ji tabax télé di si am bénéfice loolu du social de retour sur investissement ngay am donc bàyyi leen tey ji bu nit defee dara nga naan ay kii lu mu defal Sénégal yow Ndoye Bane damay laaj Macky Sall la defal Sénégal la ban usine la tabax ama mu yor Sénégal bu doon say ku tabax usine wala ubbi télé ñu fal la kon kay Dangote mooy falu Nigéria tu vois mais ça du ma bett seen quoi parce que jàngu leen xamu leen quoi tu vois ay coggu ngeen tu vois amu leen benn niveau intellectuel tu vois bàyyi leen bu nit tabaxee dara rek ngeen naan tabax na lii rek ngeen naan kooku la ñu war a jàppale kooku moo bëgg a dëkk bi defuñu ko gratuitement Sadio Mané rek la def gratuitement moom mi fekk tey ji maanaam Mbampali amul hôpital mu def ko fa xaaru ci dara en retour amul station service d'essence mu def ko fa ñooñu ñoo investir waaye tey dem jëm ñaa def fa sa imprimante sa imprimerie au président kii fal Macky Sall la xarit pour maanaam tey ji ëllëg bañ a fay impôt ngeen def dang bu Sonko faloo seen yooyu fay jóg yéen Ndoye Bane moom yow yàgg mut baan yeneen yéen rien qu'à regarder vos faces on sait que yéen vous êtes doo leen dara quoi vraiment ay mbaam xuux ngeen quoi ay vrai mbaam xuux mooy yëpp te léegi man Sénégal li ma bëgg a laaj mooy maanaam tey ji dama dégg ne dañoo jënd maanaam tey ji dañoo jënd kii ay armes ci benn malfrat quoi kon léegi daal nguur gi daal ay malfrat rek lañuy séqal quoi bu dee wàllu pétrole ñu dem ci kii mbaamu xuux boobu waaye kii nekk si affaire kii xaw ma timis waaw timis seen affaire yooyu noonu waa jooju noonu moom it bu dëkk bu mu nekkoon dañ ko recherché kon daal état bi moom daal il fait dans le nébuleux quoi dans le marché noir quoi donc vraiment c'est pitoyable quoi vraiment affaire yi moom mooy loolu quoi beneen bi mooy capitaine pa boobu noonu moom ba léegi mi ko ne di wax pa toujours ma la yàq Sonko bokkuñu yow dañ laa dénk benn kii kopp ndox rek xaw ma paanu ndox nga sàcc lépp muy lañ la def commissaire nga sàcc xaalisu Sénégal gépp Sonko nag moom dañ ko jox géej isien fii mu ne juste xam nga loolu Idrissa Seck moo ko naan jusqu'à l'extinction du xam nga du soleil kenn mënu ma dara Sonko dañ ko jox géej te sàcc ci kopp ndox yow commissaire Keita dañ la jox paan rek nga sàcc paanu ndox bi bàyyi fa kopp police commissaire de police rek nga nekk malfrat sàcc xoolal Sonko nag daan def ay dem si ay Sococim ay grandes sociétés yi di def inspection def ay visite ñu koy jéem a corrompre jëru ci dara donc loolu moom jalu nga quoi y a pas photo quoi beneen may wax mooy troisième mandat bu Macky Sall bi nee naa troisième mandat bu Macky Sall bi dafa mel ni rek pa bu takk jabar signé monogamie mais aawa bi daa wexat nag léegi pa bi moom gis na cibalam de xam na ni kii la bëgg a takk ñaareel mais xam na mooy problème nu mu ko yëgalee aawa bi loolu mooy Macky Sall ak troisième mandat tu vois moom bëgg na troisième mandat loolu ne ci bopp bi te bëgg na ko def mais xam nga kan mooy aawa bu weex bi moom mooy jeunes yi wàccoon mars kan mooy aawa bu weex bi mooy population sénégalaise bi nga xam ne dañuy xaar tey ji mooy troisième mandat rek ñu delloo bu mu si mboy donc bu leen fontoo quoi tu vois bu fekkoon tey ji lii moo laa moo gën di wax rek su fekkoon tey ji tabax ay bâtiment wala tabax ay terre moo tax nit du folleeku kon président bi nekk États-Unis du folleeku dafa wax ay gratte-ciel lañ fa ay métro ay tramway lépp a ngi fi mais xam nga la mooy grandeur mooy tu fais deux mandats et tu dégages loolu mooy grandeur tu vois mais yow jàpp ne kenn rek a mën loolu xeeb sa askan la tey jii ñi seetaanoon Thierno Youm wala ñu saan Bokandé dañu defoon ne ñooñu rek a mën a football mais yàlla indil ñu Sadio Mané jox ñu coupe du monde donc l'état c'est une continuité yow defal li ngay def après keneen ñëw def la muy def mais bu leen jël Sénégalais yi en otage pour vos intérêts personnels parce que tey jii bëggoo fay impôt ne Macky Sall def troisième mandat tu vois ay man Sénégal sama gars yi maa yëmale vidéo bi maa ñëwaat après sama gars yi ñu wax ci Balla Gaye Boy Niang quoi